bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Bey moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay tey nag la mercredi 28 février ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di réunion CNG course hippique bu Sénégal bi nga xam ne ñoom amal nañ ko ba noppi en tout cas li wér te wóor moom comité national de gestion des courses hippiques bu Sénégal moom mooy dawal saison 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk ci 9e journée bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal dimanche le 3 mars 2024 ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop à partir de 16h engagement yi mi ngi nekk 30 000 jours yi lay doon de 8h à 13h ci la ñu amal engagement yooyu en tout cas li wér te wóor moom plein de 2 ans yi ñoom ñi ngi daw sur une distance de 1200 mètres ñoom ñooñee prix bi ñu leen tegal di xaalis bi nga xam ne moom lañ leen tegal di enveloppe bu toll ci 1 500 000 1200 mètres rek la ñuy dawal comme d'habitude point de 3 ans yi ñoom ñooñee ñoom it ñi ngi dawaat 1000 distance su 1600 mètres moom la ñuy daw ñoom point de 3 ans yi ñoom ñi ngi leen tegal 1 600 000 moom lañ leen tegal distance bi dara ci changé wul groupe 3 bi ñoom it ñi ngi leen tegal 1 600 000 ñoom it engagement yi dara ci changé wul 30 000 képp la en tout cas ñoom ñooñu ñi ngi daw 2200 mètres groupe 2 bi ñoom ñi ngi leen tegal 1 700 000 seen distance yi dara ci changé wul ñoom ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 2 bi groupe 1 bi daj dëpp gi crack adulte yi ndaanaa ne ñoom ñooñu ñooy daw it ñoom it distance yu 2200 mètres ñoom ñooñee daal ñu ngi leen tegal 1 900 000 moom lañ leen tegal en tout cas li wér te wóor moom ñu baree bari ñu ngi doon jort ne grand dimanche bii nga xam ne moom lañ dëgmal yem ak le 3 mars ñu ngi ci doon yaakaar ne moom la ñu dawal grand prix Lonase bi waaye grand prix Lonase boobu mujj ñu ko amal en tout cas li wér te wóor moom course ordinaire moom la ñu dawalaat ci benn dëkk ñaari gaar yem ak 9e journée ndax dimanche ba jo topp ndax danañ ci dawal grand prix Lonase en tout cas loolee lépp daraa ñu ci wóoragul waaye jot na sëkk ndax daal ñu ngi daal nemme ko daal ci at yi nga xam ne moom lañ génn grand prix Lonase dañ daan nekk grand prix boo xam ne mooy grand prix bi nga xam ne moom maa daan ubbi grand prix daa nañ ko daw sax ci 3e journée jàpp 4e journée lu tax ren mënagula am li tax mu tagga témbét loole daan naa taxaw seetlu fii la ñu yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. jekkee rek bu jekkee mu mel ni baax na koso jóg nanu groupe 2 bi jóg nanu ñoom ñëpp jógandoo nanu nga xamante ne si moom la seen ñu koy saaf naar je passe bien galaaj la je passe bien moom la ñuy saaf naar wante génn na galaaj moo génn 2e position Ngoné Ndaw moo fa ne wante nga xamante ni moo jiital fas yi moom mooy jamono galaaj nag ekki réew ni la jóge mu ngi noonu di tourné fi nga xamante ni mooy tournoi le professeur Sakhir Thiam bi 2e position Ngoné Ndaw moo fa nekk ko soppeer 2e position Ngoné Ndaw moo fa nekk 3e position Duma Yéen waaye en première position galaaj mais léegi mi ngi nekk ci kanam moom mi ngi jóge ci écurie professeur Sakhir Thiam en 2e position Ngoné Ndaw mi ngi jóge ci écurie boobu nga xam ne écurie Maxtum bu Sidi Ndaw en 2e position mi ngi noonu di Duma Yéen bu sunu maam bi boo koole baaw jóge ci écurie Omar Baaw sinon écurie Lambar Far jockey solidaire moo ko war borom grand prix chef de l'état Fallou Diop moom moo ko war waaye ba léegi galaaj mi ngi ci kanam Cheikh Wade ba léegi galaaj moo nekk ci kanam jóge écurie Réwini 2e position nekk Duma Yéen jóge écurie Lambar Far 3e position nekk ci diggante Ngoné Ndaw gaa yaa ngi noonu ci tournoi basket bi di ñëw bu ñëwee dañuy dellu koso peex ba léegi dañuy dellu galaaj moo nekk ci kanam ba léegi en 2e position Duma Yéen Las Palmas jërëjëf koso peex ku la dégg xam ne da ngaa dégg daaj wante nag mbay peex mooy sa baay ma job peex borom TFM 1 sa mag la galaaj mu ngi nii di ñu romb ak geeturu omam wusi fi nga xamante ni mooy géeju Aliou Bourax gi Aliou Bourax fii la plongé woon ko sa peex galaaj moo génn doomu Astala 2e position Moulay nekk doomu Londrens Moulay ñëw na si kaw galaaj ni ko yokkal li ngay def Lawrado ñëw na ñoom ñett ñëpp lu ñu àndandoo waxi du mooy na Ngoné Ndaw sul ko wante nga xamante ni moom mooy jamono nekk doomu Soleil de Minuit ñëw na ci aras bi ba léegi galaaj moo génn mbokku baayu rafet njootu la 2e position ki nga xamante ni moo fa ne mooy Lawrado doomu Soleil de Minuit la tourné nañ fi nga xamante ni attention Duma Yéen doomu Descargo Park mbokku baayu miru wax wante nga xamante ni moo génn la ilaha illallah je passe bien ñaari fas yi ne si kanam mooy Moulay ak ki nga xamante ni mooy Lawrado ñaari fas yi ñoo ànd nekk benn fas waaye Moulay génn na ko sa peex Moulay génn na Moulay Lawrado kii jaar ci aras kooka la Las Palmas mooy jamono
jamono moom écurie Réwmi la nekk waaye Laurado ak Mbéw mu laay ba léegi ñu ngi ci kanam ne ko bàyyi Laurado nag génn na nag Laurado. ko sa peex Laurado moo génn ba léegi Laurado moo ne ci kanam waaye dàq nañ ki nga xam ne moo di Moulay mu ñëw en deuxième position gars yaa ngi noonu di ñëw bu ñëwee dañuy téye ñu ngi noonu ci tournant 200 mètres bi l'actuellement. 200 mètres bi dina métti diggante Laurado jamono Miss Yacine ak Moulay wante ba léegi Laurado moo nekk ci kanam ñaari doomu Soleil des Nuits doomu Kelfu bi ñëw na attention les juges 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 premier Moulay deuxième jamono troisième Laurado quatrième Miss Yacine cinquième Doumbéyène